nga dem feneen ñu wax lu ko danga koy def kon léegi pourquoi fëggatu pourquoi reew pourquoi beew mënta ne barke alxuraan musuma gis lu mel nii musuma gis lu nar a intrigué ba pare Sénégal nag dina mel nii de ba pare am na foo xam ne xas nañ ma lan nga apporter sa développement ba élection yi amee lan nga def ba président gagné lan nga def amoo loo benn njëriñ askan wi lu dul kat ñapp dëgg yee yoo yee yaa lii nga amal njëriñ askan bi man Mamy Cobra amul lu ma njëriñ bi benn askan benn njëriñ amal lu ma leen ko lu dul bu ma daa def nii ne waat nii ku ko seetaan ne jigéenu Sénégal kon ndekete nii lañ mel jigéenu Sénégal nii lañ mel suñu valeur mooy baissé valeuru jigéen ba yéen a ngi ree yàlla baax na da ngeen di reetaan yàlla baax na fi mu toll nii moom wax dëgg neex yàlla xam nga ñan ñoo neexle ñu yàgg civilisé toog jaay pesement tëdd dem seen yoon waaye li daan ambiance fi mu toll nii ambiance dëgg ndax am na yenn yoo xam ne bu ñu la ko teree dangay dem ba sa yaram day dem man yenn ñu bëri nii mënuma ko man mënuma wax te duma def nii mënuma wax te duma def nii te lu leer nañ la ñuy wax lu leer nañ lañ wax lu leer nañ ni Faatiha ak Naas ak Bakari barke alxuraanu karim barke Sëriñ Fallu Mbàkke laa leen waatal lu leer nañ dangay gis koo xam ne day tafata nit duma ca wax ndax mayu sa yoon mayuma ko dama nekk en attente nii sursi liggéeyu nday moo tax tey fanaane jiw ma man ak keneen ak yenn yi ñuy def ci lu baax mais konoon barke Seydina Muhammad bouclage bi ñu def ba kenn talul élection yii dinañ ko fay ba wis leen te lii ma leen di wax nag nit a ko mën a dégg mais pas dof bouclage bii ñu def ba kenn talul sax président bi am njaay indil jóob gi Instagram Facebook Twitter site boo dugg Mamy Cobra fa ne li ma la xamal samaam sa yaay xamal adduna bi yëpp seetaan Mamy Cobra ba taluñu président bi toog adduna bi yëpp jopp visite ci Mamy Cobra ba président bi liñ ko war a honoré ci TikTok bi mën ko koo defee ci TikTok bi mënu ko am mais loolu neexul ba pare li ma gën a naqari da ngay gis kilifa buy dugg pour xool barki Seydina Muhammad yéen a ngi ree mais yéen a ngi ree sama musiba man xam naa leen li ma leen yéen a ngi ree sama musiba. waaw doo tàggoo nag moom it. mënuma koo tàggoo kii dina ma ko may tuuti. dina ma ko may tuuti. ñii dañuy dem. yaa ngi dégg da ngay gis kilifa bu bëgg dugg TikTok liir tay lan moo xew ubbi rek. yam ci Mamy Cobra naan ko sali sala sa bi ba pare man dama bëgg waxu bii ay yàlla sunu borom am naa ko siira li ma sama yaay naan ma quel est ton problème avec ce verbe man ko la verbe la mu ne ma boobu ngay wax loolu kay du verbe mu ne ma yow what is your problem sama copain bi may doxaan nee na ma yow what is your problem ak verbe nangam mu ne ma yow sa wax ji nangam rek yow li lan la man ko nii laa mel dama vulgaire baal ma li may wax mu rëy toll ne dara barke Serigne Touba Mbacke yow kon fii dafa am wifi. soo leen toog baa ngi mel yow lii wifi bi la. bee mooy ñëw. kilifa bi bu duggee TikTok war a xool actualité bi xew ci politique bi barke Serigne Touba Mbacke du ko mën a seetaan ci jàmm day dugg rek dab ci Mamy Cobra naan laay la bal bu dambal ñëw. daal dem seetaan naan keneen ki naan barka Allah ji Fallu mais day énervé day énervé normal est-ce que suba di nga ñëw. barki Serigne Touba Mbacke day énervé normal ba mujj gi yow dañ ne mais ñi ñoom moom réew mi ba pare ay 27000 personnes de la seetaan ay 30000 personnes de la seetaan à partir de 17 ans waaw. nga naan ral mel ni bool bu bees
léegi nag keneen ku nekk Europe étranger wala dara xool jigéenu sénégalais yi xool wala TikTok jàngat Sénégal xool ñu fa ëpp vie xool seen façon de démonstration day xeeb yi nee nañ day xeebu dëkk la ilaha illallah stratégie bii ma gis Sénégal lii ma gis Sénégal man Mamy Cobra yéen a ngi ree waaye man maa ngi jooy yéen a taral ree mais barke Serigne Touba Mbacké man maa ngi jooy te ba tey nelawuma te dama tiit te xam naa li tax ma tiit man yàlla na ci yàlla def xéewal yàlla na ci yàlla def barke sunu liggéey yu nda yàlla nañu wàllu ndax ay xale lañ daan tamit di liggéey dafa fekk ni nag man nag dama nekk koo xam ne maa raw tremblement de terre noonu laa mel bu ma yëngoo laa sama yëngu baaxul sama yëngu fii lay mujj fii lay mujj sama yëngu ñaata nit a xuloo moo tax su ba tey ñëpp naan ma dëmm bi sama estati nii laa ci def ku ne di may estati naan kii comme dëmm bi lii mosu fee am laay laa xëy na laa Cobra ñii naan ma yaa gañe ñii naan ma yaa lii ñii naan man dama tiit barki Seydina di dafay mos a am mosu fee am léegi da ngay gis japonais boo xam ne day xool TikTok daan ne lan mooy actualité TikTok dugg TikTok fekk fa Mamy Cobra kanamu Mamy Cobra ba ñu Mamy Cobra ya comme tànku taabal Mamy Cobra di wax ay ba laay laa xëy na laa ay la ma la xamal sa yaay sa papa sa bàjjan sa tanta mu ne mu daal di jàll dem ci keneen yaakaar dina gis keneen ku gën Mamy Cobra war ko tane mu duggati foofu xam day xam rek Sëriñ Fall Mbàkke suñ toll nii ku ci sa ndey yarul woon nga yaru ku ci sa ndey daan tere ngay bañ ngay dégg yow dafa am nag mu ko wax ndax yoon mayuma ko yoon mayuma ma wax moo toog naan lii ak lii déedéet parce que su ma leen nettali woon yéen ñëppay jooy ak Seydina Muhammad yéen ñi reetaan yi yéen ñëppay jooy dama nitu kersa la kama bëri kersa bu pare ar ñëwu nag ar ñëwu fi mu toll nii ay kilifa ci teg tànk nii di ñaan mi ngi mel ne tey jii ki war a yor réew mi sax kenn xamul mën naa dugg ci réseau yi gis lii moom mi toog ci jal bi sax kenn talu ko day mer kenn xamul moo tax fu ma mënti nekk ak fu waay mënti nekk ak koo mën a doon man Mamy Cobra maa ngi lay baalu ak devant tout le public et le peuple un but un foi maa ngi lay baalu ak. 13 millions habitants. devant 13 millions habitants 27 cas et 30 cas de discussion namaste maa ngi lay baalu ak. nee nañ nag suba dinañ demaat ñaan leen. bu tiitul tiit naa de ñaan leen yàlla def ci ndox bu sedd guy yàlla def ci ndox bu sedd guy ndax ñun danoo réew da ngay gis ko wóor ba dëgg koor 2 heures ñu toj sa koor fu ñu ko teg ci kat ak ñàpp ak dëgg maa ngi koy waxati de damaa rëcc man koy fi mu toll nii moo tax laay fii 2 jours laay toog jàngat sama bopp ba pare wallaay fàtt répétition. mayu ñu la sax duul mayu ñu la ko léegi fii image ndax dañ ne image bi ngi mel ne nga si nekk ba sa jàkkaarloo public bi waa léegi war ngaa jàkkaarloo public bi di wax ay bal xale yi ñu ngi ci laay bi. war ngaa jàkkaarloo public bi di saaga di def di dindi man tamit daal vraiment seytaane ak a garaaw da lay def yoo xam ne yow boo pare da ngay xeeb sa bopp am na vidéo boo xam ne damaa pare xool ko ak sama gémmiñ gi ni mu ci mel may jooy xàcc man guerre bi jaaxaluma de ndax man guerre jaaxaluma ndax guerre naa ko lu ma déggul woon dégg naa lu ne li ma dégg ci réew mi lu tuuti la li ma dégg lépp samay nit sosol ma ko lépp samay xarit ak am di jàmm sosol ma ko lépp kon fii dégguma dara fii Double Feuille rek laa dégg dama daan dégg ay bibliothèque fa ma daan dëkk ci ay sos barki Borom Tuuba mais damaa mën a xuloo mën a histoire te sama histoire moo sadik dafa salte dafa ñaaw sama histoire dafa am doole ba ma xam ko man
ñaata nit a xuloo TikTok ñaata nit a dagg sante TikTok ba pare sama xarit bi mel naa ko mu naan ma moo demal rek soo demee lii ak laag lee barki alxuraan ma daal di dem toog ne xaaral ma dem rek ma pare damay toog ma dem presque 1 heure de temps recevoir aguñu lépp mënuma ko expliquer ndax mayuñu ma ko dañ ma koo mayul ndax dafa am ko def ñuy bëgg a rey seen bopp man mayuñu ma ko barki alxuraanu karim fi mu toll nii booy live dangay sol lu correct lu Sénégalais yi mën a seetaan wala nga def lu correct lu Sénégalais yi mën a seetaan Sénégalais yi lii kenn dootu leen teg stress Sénégalais yi lii kenn dootu leen lépp ñoom li ñu bëgg loolooy am kon ñoo am dëgg nag am ngeen dëgg Sénégalais yi am ngeen dam léegi ndekete li Sénégalais yi bëgg loolooy am nii orange naraa bi jóg lii mooy am barke Sëriñ Fallu Mbàkke léegi toog naan ay seek c'est-à-dire nii amatul diw rëqal na ma naa ko rëqal amat 6 mois de kaso 6 mois barke alxuraanu karim musuma gis ni ngi mel tey damaa jooy ba dagg boo leen xoolee sama kanam gi man mënuma ñëw fii di ree wala di folie wala di kii bu ma coupé stress dama lay wax li dama leen di wax li am yéen sénégalais yi yéen ñi ñuy seetaan léegi yéen fi mu toll nii fii ngeen toll nii yéen man mii toog yéen a ma moom yéen lay neex ma toog fi neexul leen ma tàllal ba mel ni métro jazz te li leen neex ci loolu lay dox muy lan wax lu baax def lu baax régler yaru wax nànk civilisé kuy ambiance ku ambianceul nga xool la ngay wax te la ngay wax na nga ko wodd man tiit naa torop parce que Seydina Muhammad am fi woon de man su ma xamoon du ma xuloo sax damay continuer muñ nga rek ndax événement yaa ngi ñëw ma war a foire Dakar war a foire Thiès te damaa waroon a voyage tey ci suba si sama billet ngi nii ak Sëriñ Bamba damaa waroon a voyage tey fajar mënumaa dem ndax damaa xëy tey coow li bari sama côté famille ñëpp di ma yedd ñëpp di ma xas ci numéro lu ma ci bind ñëpp di ma yedd di ma xas barke Sëriñ Bamba ñoo xool ko li mu bëgg. ñii yow lañ soxla sax nga ñëwoon nañ fi. luñ bëgg. nee na li nga ko yónni xaw ma dafa am ki nga ko am loo war a jox. kan la. moom mii waaw jox ma sama saak. xoolal pour dem jëli samay bagages tey ci suba si laa waroon dem Dubaï am fa 2 jours dem Chine jëli samay bagages mais démb ak coow li sunu waa kër yëpp sàmm amoo classe amoo fulla rek laa dégg barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke amoo classe amoo fulla rek xas maa xas ba ma ràpp bëggatuma woon dara ci li may dund ku ne di ma xas naan ma sa saaga yii sa lii ngay def lii jaay jaratu ko lii jaratu ko lii nangam sangam am compte fii 500 lii jaay jaratu ko lii ma jooy ba feebar naan xuloo yi bon yoo salte yii xuloo yu ñaaw yi lu ko fi jar lii jaay jaratu ko patati patata xas ma xas naan ma kii du yow waa kii du yow ma yebbi lépp fi mu toll nii damay yóbbante sama bii bi dama ko puus ba fin avril bi ndax tellement ridicule bi ma ridicule dama fekk ko toog compté ko dama ci biir compté ko waaw ndax ridicule bi ma ridicule dama rus ndax dama vulgaire ci jigéen da leen di naqari lan lañ may wax waa yow an sa yaay mën ko mi ngi fi an sa papa mën ko mi ngi fi ñu wax ay bal loolu yi fi yoon la mënatuma ko wax coupé pour lan coupé ma damay waxtaan yaa ngi dégg expliquer wax am na boo xam ne nag rek mënatuma téye sama rangooñ yi ndax dama rus surtout bu ñu génnee may wax ay bal yoo xam ne
sanna la ilaha illallah waay ay waay kii su xamoon li yëpp du am fi mu toll nii macha allah tubaar fakkaala li ñu mënoon yëpp ndax damaa bëggoon bu événement yi jotee ma sol sama baa woddoo beecool dëbb réew mi léegi mayatuñ la sax yow ngay sol loo xam ne rek sexy na rek te ay 1000 personnes di la seetaan mayatuñ la ko barke Seydina Muhammad ku leen ne may nañ la ko waxul dëgg amut mayatul na sax ngay wax loo xam ne sénégalais bu ko déggee sax mer wala mu koy déranger dama ruus gàcce man moom tey moom bu leen bu ma kenn damaa ruus tey ni ma ruus surtout ma bu ñu toogee rek ba ñu génnee rek la ilaha illallah waxi ñaaw ba pare dama vulgaire trop maa ngi leen koy jéggalu sénégalais yi da ngay gis ku wóor ba ngoon ne xaaral ma dugg TikTok divertir dugg rek yam ci kanamu Mamy Cobra bi Mamy Cobra naan ral naan ba pare problème daan nangam taan ay yàlla sunu borom bi